السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مبوك جوليدي غيناو بي ني سانتي بروم بي تبارك وتعالى جولي سي يونتام بو تيد بي محمد صلى الله عليه وسلم دي ديمبانديكو بروم بي سبحانه وتعالى ديكو سانت ديكو باك mom mi nga xamne mo yayo magal ndaxu magam di sedene mom rek moy bur mom lañ wara jaamu mom lañ wara ragal mom lañ wara yaakar di sedene muhammad sallallahu alayhi wa sallama ab jaamam la waye ndawam la te ndawlu matal ab yonentam la mbokk julit yi amna lo xamne mi ngi ñuy rombu te mom mo ñuy yobale moy suba ak ngon wer ak at mo ñuy rombu ñu naan demb ak barki dembu naan daw ak daw jek te yeguñ ne mo ñuy yobale mbokk yi jamono sa bo xeye wala nga teud ba beut set nga yand ba ngon nga xamne amna fan yu jall 24 heures la mbalu ko upp bo yegge ak bo yegut dag na ci yow yobale te la fa dess moromum la ko fi bayil mbokk yi ndekete jamono moy nit kenn ku ne itam sa jamono moy yow kenn bokule wu ko ak morom ja kenn ku nek su xeye ba ngon jot mu teud yow wat lim am ci jamono la jël jamono jël ci mom lam ca am moromam kadhalik ñoo ngi julli di selmal ci yonent bu tedd bobu nga xamne muhasabatu nafsi la deke won wa muraqabatuha muhasabatu nafsi moy di hisab sa bakkan sa bo xeye ba ngon jot wala bo fanane bu beut set wala bok fatra bu nek digeunte mak morom ja ngay xol saw doxin lan nga wessu ci lu rafet ak lan nga wessu ci mbay go mbayes go xamne matna xolat budé muraqabatu nafsi nak moy bakkan bi ci bopom mom ngay bayyi xel ne amaratun bisu bakkan digler lu bon rek ak lu ñaaw ci lay jëme nit du ko jëme ci lu bax ndax bakkan bindo wut nonu ndax non la motax boko dem muraqaba nak loy bëgg def mba nga diko bëgg wax da nga ci xalaat ne mba shaytané laqul ci bakkan ba bëgg ma yobbu ci jëf ji may jëf boko xolé natt ko ci mizanu sunna ak alquran su jubé jappal ne yoonu shaytané neeku ci su boba loola modi yoon wa muy muraqabatu nafs sallallahu alayhi wa sallam moy ki nga xamne moy ngeen ji ko dundon lolu melokan yoyu mbokk yi yalla ngi wax ne ya ayyuhalladhina amanu taqullaha neena ey yeen ñi nga xamne da ngeena gem neena ragal len yalla ragal yalla dañ koy teunk borom xam xam yi dañ koy teunk ci ne moy jëfëndigal ak bayyi téré té moy di sédd yalla ci lépp yalla né nak yeen ñi nga xam né da ngeena gëm néna na ngeen ma ragal mu andi genn waaw go xamné wal tanbur nafsu ma qaddamat li ghad
mune bakan bu nek da ko nakiral wal tandur kullu nafsin ma qaddamat li ghad bakan bu nek na khalat nazar bi bokut ak nazar bi nga xamne mom la beud di def wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghad nazar bob mo gëna xoot moy xol biir bu and ak xel ak xol ak setantal di tan ëlëk dafa am luñ la fay dencal bo démé fekk ko fa yalla na ngeen tan la ngeen di yobbu ëlëk te bam ne ma qaddamat li ghad moy ndekete kon do yobare dara way dañ lay yobul wala yow nga yonne mu dem lolé nga yonne nak lu mara doon muy lu tuti muy lu bari muy lu rafet muy safan ba lum ci mana doon dang ko fay fek motax mu ne nang ko setantal bala nga ko yobante mu tegaat ci wattaqullah fed li wat ne ragal len yalla mo melni day leral sababu li tax ñu war ko ragal mune inna allaha khabirun bima ta'malun neena dara ump ko ci li ngeen di def koy defal te dara ump ko ci li ngay def nak matna baye xel matna fuglontel mbokk yi ni jamono di demé ak ni wér yi ak at yi di demé xam ngeen ne noo ngi ci wér wi mujj ci at mi noo ngi ci wér wi mujj ci at mi wér waawu nak mu melni yermande borom bi tabaarak wa ta'ala ci nun dafa waral mu bëgg nu tejje at mi jaamu yalla yo xamne mbollem lu nu wessu won ci ay njumte jaamu yalla yoy dana ko raxas ba mu set ndax borom baangi nan wal fajri wa layalin ashr wa shafi'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun li dhi hijr fukki fan yi nga xamne mo ndeuk ci weru dhil hijja ci la yalla di geñ wa layalin ashr yalla xam ngeen ni mu magge bind lepp ab jam buy giñ day giñ ci ku mag ka gëna mag waye borom bi mo bind lepp kon buy giñ day giñ ci lo xamne jam bi day xamne yalla mi lamuy giñ kon nekata mag na muy fukki fan yo xamne kim yoni won alayhi salatu wassalam neena afdalu ayami dunya al layali al ashr min dhil hijja neena fukki fan yi ñeuk ci dhil hijja mom sallallahu alayhi wasallam neena afdalu ayami dunya al layali al ula min dhil hijja bune mo gën ci ayami dunya amul istisna moy setewut newul ludul bi sangam mbollem bi ci adina bi la wax ne fukki fan yi ñëk ci tabaski mo ci gën borom xam xam yi dañuy wax ne wor ko mo gën wor bis budul mom jaamu ci yalla mo gën jaamu yalla ci bis budul mom saraxé ci mo gën saraxé ci bis budul mom séti ci ku tawat mo gën séti ku tawat ci benen bis budul mom lepp lu ci way di def ci lu bax néna tuyaaba jing ci am néna benen bis wéccu wuko wenen wér wéccu wuko kon dafa melni bu yalla di tejj at mi ci tejje ko fukki fan yo xamné bo xolé xam ngeen ne fukki fan boko xolé fukki fan ben fan bu ci nek ñaata fan lay donat xana kon fukki fan yoyu téméri fan mat nako waye ben fan bobu kessé at mi yépp boko dajalé moy 365 jours yi
ben fan bi nga xamne ni mom nga ci jaamu yalla neena fan bobu mo gën ci bepp fan bo jaamu ci fan yoy ci dess waye nak ci suñu tiagante ci tiagante ak doomu adama du ci baye xel du ci baye xel ndax lan nit tiagante liñ wax ghafla yalla ngi wax ca bir alquran di wax baye may kenn ku nek muy wax ay melokanam diko dendale ak nit ba yag muné amna ño xamné sax baye may yo len tané li tax baye may tané len moy daño sagan nekete yow da nga sagan kuñ ko wax bo xamone luy ciagante da nga dem faju ji ndax sagan moy ko xamné likoy jariñ jému ko xam moy xafla ko xamne likoy jeriñ jëm ko xam dafa waccandi ko dafa baye ko mbokk yi ni jamono di def ku ci waru wut neena dafa xamut ak mujjum moy fan ndax li ni def fi lepp ci tol la nek bo xamne lañuy dundé ji ëlëk ëlëk jëdul jeex fi lañ koy liggéey kon ku fi nek di teud di nelaw khalaato lu bax safan ba sax bo tut sax ngay khalaat amna ño xamne seen xel daniki lu bax du ci nek seen xel yalla natou na len ba lu bax du ci nek ndax lu bax du ci nek moy lan bu fekente ne jew dafa baxut te sa grand place bo dem bu nek buñ waxul ci kenn du xumbu du neex te jew mbok yi dafa neex ci bakkan neex bo xamne mom bakkan moko gënal lu mëna am buñ togon kenn di wax ci ni tambali am ñaar ñu ne ciel bañaté wax ñoñé bañaté wax dañuy jankonté nafsu waye mëng leen di jam ay rabb yo xamné bëgg ñu bok ndax neexay loolu ñuy wax waye suñ tey bok ka doon wax momitam day and ak gatché go xamné dutu bëgg ti mukk wax motax jeuw ku koy def yalla neena boyo bo won rek nga wuti mburu boole ci ndax yaangi def lu melni kuy lek nit te sax gañé koy rafetal waye med mom xam ngeen ne ku dem ba diko lek du and ak len med ku salte ba diko lek xam nga ne du and ak len mbokk yi kon suñu jota yi nga xamne dañu koy neenal ci diiw tak na diiw lele ngay deglu tak say casque la ngay deglu lepp mba nga taal sa tele waja di ratatati di xaqtaay di wax wax jo xamne dara juro ko bu fa joge dem na yonam diiw marié nak diiw diiw tas nak diiw diiw sen say ba tribunal la mujj wonañ diiw lolu kesse ngay xey di deglu ba ngon ak yenen image yo xamne dara yalla neeku ci lolou yeb ay bisna yuy dem mi ngi faq di dag ci yow di dem te lamuy yobale ci yow baxut ndax bay yiwula ci situation bu rafet mbok yi ciawul adina li ciawul politique bi ciawul alal ji ciawul wut daraja ji ak ciawul beug wacce nit ci daraja am ba dutu ko am ciaw lolou jël na ci nun lo xamne kenn ku ci nek bu xeye ba ngon jot na xolaat bopam mom manam limuy def moy lan ma qaddamat li khad so xeye ba ngon nga tok ci seblal xolal rek da ngay seppé say tank te suba ba fi nga tolluat xolal yow lan ak lan nga fi def lo xamne woor na la ni bu ëllëgé buñ talalé carne bi ci yowmal qiyamati mu woor la ni li ya ko mom dana la neex ku koy def boko defé ñaar yoon ñet mu woor la ni da nga réglé perte japp na ni bo xeyaté da nga gérer bu baakha baax sa marchandise ba do ko jaay ci ñeug bu ko jëru yalna yalla jéggal ñu yalna yalla taxawu ñu yalna yalla sammu ñu yalna yalla wërsegal ñu yalna ñu xiir ci bopam nar gan ñu ci siratal mustaqim wa usalli wa usallimu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi qumu ila salatikum yarhamkumullah